من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. tey ñu ngi war a tàmbalee ci waxoon na ne ñu ngi tàmbalee ci waqaatilul mushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiin. nee na buur nee na waqaatilu na ngeen xeex ak al mushrikiina way bokkaale yi kaaffatan boole seen de ñoom ñëpp danañ xeex ak ñoom, duñ ci sette kenn, te itam danañ xeex ak ñoom ci mboolem jamono yi. kon aaya ji waqaatilul mushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa dañuy wax ne dafa folli minha arbaatun xurum, mooy ñeenti weer yi nga xam ne yàlla dafa xaraamaloon ku ci xeex. waxoon na ci suratul baqara yasaluunaka ani shahril xaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wa saddun an sabiilillaahi wa kufrun bihi wal masjidil xaraam. fii mu ne inna iddata shuhuuri inda llaahi isnaa ashara shahran fi kitaabillaah yawma xalaqa as-samaawaati wal arda minhaa arbaatun xurum. am na ci ñeenti weer yoo xam ne yàlla xaraamal na ci ñoom xeex. waxoon nañ ko mooy weeru dul qaada ak dul xijja ak muharram ak rajab. fii nag aaya ji daf ne waqaatilu na ngeen xeex ak almushrikiina way bokkaale yi kaafatan mboole seen maanaa jamian fi kulli shuhuri ci mboolem weer yëpp nañ xeex ak ñëpp, te xeex ak ñoom itam ci jamono ju nekk kamaa yuqaatiluunakum comme ni nga xamee ne noonu la ñu xeex ak yéen rek kaafatan mboole seen, comme ni nga xamee ne ñoom suñu xeex ak yéen dañuy xeex ak ñoom ci jamono bu nekk, mooy at mi yëpp la ñuy xeex ak yéen. kon yéen it itam xeex leen ak ñoom ci jamono yëpp kamaa yuqaatiluunakum comme ni nga xamee ne noonu lañ xeex ak yéen jullit ñi kaafatan mboole seen fi jamii shuhuri ci mboolem weer yëpp. kon yéen it na ngeen xeex ak ñoom ci mboolem weer yi. mu ne haadihi aaya ji waqaatilul mushrikiina kaaffa nasaqat folli na minha arbaatun xurum. kon moom moo folli aaya minha arbaatun xurum. al ashhurul xurum weer yi nga xam ne moom lañ xaraamal ku ci xeex daal mansuuqatun dañ koo folli bi haadihi al aayati ci bile aaya. walakin waaye lu fi nekk nag baqiyat des na xormatuwaa xormaam de, ak xormaam moom mu ngi des ilaa yawmi diine ba keroog bisu pay ba. xorma ja nekkoon ci moom mu ngi ci moom ba léegi. liñ ci teggi mooy xaraamal gañ ci xaraamaloon xeex moom lañ ci teggi, waaye xormaam moom mu ngi des ba pencam yàlla. buur nee na wa'lamu xam leen ne anna Allaha naka yàlla ma'al muttaqiina aji nekk la ànd ak way ragal ñi de. yàlla mu ngi ànd ak ñi ragal yàlla. yàlla mu ngi ànd ak bépp mbindeef, àndaaleeg maayatu tasrif, dégg nga. waaye nag bii beneen maaya la boo xam ne ziyaada la, uutee naag maaya bi nga xam ne moom la yàlla ànd ak mbindeef yëpp. moo tax mu ne wa'lamu xam leen ne anna Allaha naka yàlla ma'al muttaqiina aji nekk la ànd ak way ragal ñi yàlla. ànd gan bilaaw ne ci dimbal wa nasri ak ngañaay. yàlla moo leen di dimbale ci seeni noon, te itam yàlla moo leen di may nasru, mooy ngañaay ci seeni noon. falamma kaana ba nga xamee ne nekk na tilkal ashhur yooyu la weer muharramata nekk lu ñu xaraamal qablu la njëkk. ba nga xamee ne al ashhurul xurum yi dañ koo xaraamaloon wa nusiqat te folleef ko baqiyat des na xurmatuwaa xurmaam ilal aana ba léegi. nee na minha ci ñeenti weer yooyu, wala minha ci arbaatul al ashhurul xurum yooyu, minha ci la nekk al arbauna ñeent fukki fan alladi yi nga xam ne saama waroon na ko Muusa, yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. yonent yàlla Muusa ñeent fukki fan ya nga xam ne moom la wooroon mu ngi tàbbi woon ci biir al ashhurul xurum, ndax weeru dul qaada moom la wooroon ak fukki fan tabaski.
te al ashurul xurum dul qaada moo ci jiitu dul xijjati moo ci topp moo tax minha ci la bokk al arbauna ñeen fukk alladi ñeen fukk ya nga xam ne saama waroon na ko Muusa yonent yàlla Muusa alayhi yàlla nekk ci moom asalaatu dooleeku xeewan wa salaamu ak dooleeku wóolu wa mooy wa id waadna Muusa 40 layla dul qaada moom la wooroon wa ashrun ak fukki fan min dil xijjati ci weeru dil xijja muy ñeen fukki fan de wara daroot na xadisun ab xadis ne anna rasulallahi naka yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam rot na ci xadis ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma min ayamin ahaba ila allahi fiha al ibadat min ashri dil xijjati rot na ci xadis yonentu ne ma min ayamin déet ay fan ahaba yu ëpp cofeel ila allahi jëm ci yàlla fiha ci fan yooyu al ibadatu ak jaamu amut dégg nga fan yoo xam ne maanaam moom la yàlla gën a sopp ak jaamu min ashri dil xijjati ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan weeru tabaski de fii nekk na ca yawmun bis boo xam ne ka sanatin dafa mel ni at bis boo xam ne maanaam lu fa jaamu nit jaamu yàlla rek dafa mel ni yàlla daf koy bindal jaamu yàlla ak at waxay su adbara fa sa nga xamee ne dadduna nag annaasu nit ñi anillaahi walis yàlla tabaraka wa taala ba nga xamee ne nit ñi nag dañuy dëddu yàlla tabaraka wa taala wa qasata waw alqulubu xol ya xol yëpp waw saarat la mujj nag al ashurul xurum yi laa xormata déet ak xorma lahaa di ko ñeel inda naas fa nit ñi mutlaqan ba faw jamono nag dafa soppeeku ba nga xam ne nit ñi léegi dañuy du mooy yàlla seen xol yi waw moo tax al ashurul xurum yi joxatuñ ko xorma ja nga xam ne moom la xamoon de xataa ramadaana ba weeru koor al muazzam buñ màggal weeru koor wi ñu nekk sax yartakiboona dañuy toggoo fii ci moom almaasi xeeti mooy yàlla yi ba weeru koor sax nit ñi dañ ciy toggoo xeeti mooy yàlla yi mu ne fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na innama nasiyu xamal ne yéexee gi mooy yéexee gi nga xam ne moom lañ waxoon nga xam ne moom la jaahiliya daan def innama nasiyu xamal ne yéexee gi ziyaadatun ak dolli la fil kufri ci kéeféer de day dolli seen ak kéeféer de mooy kéeféer geñ defoon ñi te dolli ca geneen kéeféer de innama nasiyu wala innama nasiyu xamal ne yéexee gi maanaam attaxiiru yéexee gi li xurmati shahrin ñeel xormay ab weer ñi yéexee ko ila axara jëm ba beneen kama kaanat comme naka la nekkoon al jaahiliyatu jaahiliye ga ceddo ga tafaalu di ko def min taaxiiri xormatil muharram ci yéexee giñ daan yéexee xormay weeru muharram ñi yéexee ko ida halla ndem teru na waxum te ñoom fil qitaali ñu ngi ci xare ñi yéexee muharram ila safar jëm ba yóbbu ko safar nga xam ne muharram dafa teeru fekk leen ñoom ñu ngi ci xare mënuñu dagg xare ba ñi ne xare bi daal duñ ko mën a dagg duñ ko mën a fomm léegi kon muharram dañ koy soppi puus ko yóbbu ko weeru safar ba nga xam ne su boobaa safar dootu nekkati safar mooy nekk muharram buur nee na leen nag innama nasiyu xamal ne yéexee googu ziyaadatun ak dolli la fil kufri ci kéefér de mu ne kaanu nekkoon nañ jaaloo di def asanata adma 13 fukk ak ñett shahran ci weer de maratan léeg-léeg at mi ñu def ko fukki weer ak ñett ndax comme niñ def noonu su fekkee muharram dafa tabbi ba muharram tabbee ñi fekk leen ñoom ñu ngi ci xare ñi bañ a dagg seen xare ba ñi puus muharram def ko safar nga xam ne weeru safar su ñëwee ñoom dañ koy tuddee muharram léegi su boobaa weeru gàmm dafay mujj nekk safar rakku gàmm dafay mujj nekk gàmm moo tax mu ne kaanu nekkoon nañ jaalu di def asanata adma 13 fukk ak ñett shahran ci weer maratan léeg-léeg ñi def at mi fukki weer ak ñett wasnay ashara ak fukk ak ñaar maratan léeg-léeg ñi def ko fukki weer ak ñaar léeg-léeg ñi def ko fukki weer ak ñett te yàlla waxoon na ci gannaaw ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran la waxoon ñoom nag léeg-léeg ñi def ko fukki weer ak ñett léeg-léeg ñi def ko fukki weer ak ñaar loolu nag mu ne haada lii ziyaadatun ak dolli la fil kufri ci kéeféer de loolu dolli kéeféer la de yadillu dana mu réeral moom yàlla bihi ci loolu alladina ñaaña fii ci yéexee googu alladina ñaaña kafaroo weddi nañ de
yàlla dana leen sànkal dana leen réeral dégg nga ci nasiihu googu ñuy def yuxilluunahu danañu ko daganal aman am at de léeg-léeg dana am at moo xam ne dana ñëw ñi daganal ak yéexee wa yuxarrimuunahu danañu ko xaraamal aman am at de léeg-léeg at ñëw ñi xaraamal léeg-léeg ñi daganal ko am at comme weeru muharram daal di ñëw nga xam ne dafa xaraam léegi ñoom fekkoon leen ci xare ñi daal di koy daganal de xeex ca ba pare nag wëlbati ko daal di puus muharram daf ko mu nekk safar mu ne yuxilluunahu danañu ko daganal yéexee googu danañu ko daganal aman am at léeg-léeg dana am at yoo xam ne dana ñëw ñi daganal ko wa yuxarrimuunahu danañu ko xaraamal aman am at de léeg-léeg benn at ñëw ñi def ko fukki weer ak ñaar te kon su boobaa dañ koy xaraamal lu tax ñu koy def nag li yuwaati'u ngir nañ ko dëppale rek iddatamaa limu la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla dañ koy def rek pour dëppale koog li yàlla xaraamal gannaaw yàlla ñeenti weer la xaraamal ñoom dañ koy def rek pour dëppale koog ñeenti weer yooyu waaye terewut fekk na ñoom toxal nañ weer wi nga xam ne moom la yàlla xaraamaloon yóbbu ko ci beneen weer wi nga xam ne yàlla xaraamal foon dagaloon na li yuwaati'u ngir nañ ko dëppale maanaam yuwaafiqu ngir nañ dëppale bi taxliili shahrin ci daganal aw weer wa taxriimi aaxara ak xaraamal beneen badalahu mu wëttee ko ngir nañ ko dëppale iddatamaa limu la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla de ngir nañ ko dëppaleeg limu li nga xam ne moom la yàlla xaraamal mooy ñeenti weer yi adadamaa limu la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla min al ashhuri ci ay weer wala yaziduuna ñoom daawuñu dolli de ala taxriimi arbaatin ci xaraamal ñeenti weer maanaam liñ daan def duut ne ñeenti weer yi nga xam ne moom lañ xaraamal dañ ci daan dolli déedéet duñ ci dolli duñ ci wàññi waaye dañ koy yéexee wala yaziduuna duñu dolli ala taxrimi arbaatin ci xaraamal ñeenti weer dañ koy daganal foo xam ne dañ ko xaraamal ko foo xam ne dañ koo daganaloon loolu rek la ñuy def wala yaziduuna duñu dolli ala taxrimi arbaatin ci xaraamal ñeenti weer wala yanqusuuna duñ ci wàññi wala yanzuruuna duñ xool ila ayaaniha jëm ci jëmmi weer yi duñ xool jëmmi weer yi itam ndax dañ koy sot fa yaxilloo dañuy daganal maa la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla li yàlla xaraamal ñi daganal ko ndax weeru muharram dafay ñëw ñi daganal ci xeex fekk yàlla xaraamal na ko ci ida jaa ndem dikk na al muharram weeru muharram wa tahayya'u ñi daal di préparé lil qitaali jëm ci xare fekk ñi nga préparé woon pour xeex xaaloo ñi ne axarnaa yéexee nañu haadal muharram bi de weeru muharram ila safar jëmee ko ci safar muharram bii de yéexee nañ ko toxal nañ ko yóbbu ko ci safar wa qaataloo ñi daal di xeex nag fil muharram ci muharram ñi daal di xeex ci muharram te kon su boobaa daganal lañ yàlla xaraamal de moo tax mu ne fa yuxilloo ñi daal di daganal maa la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla wa jaaloo ñi daal di def nag as-safara weeru safar huwa moom al muharram mu nekk weeru muharram ñi daal di jël safar nag def ko muharram su boobaa safar ñi daal di cay xaraamal kon ñi ngi daganal loo xam ñi ngi xaraamal itam loo xam ne yàlla daganal na ko ndax yàlla daganaloon nag xeex ci weeru safar ñoom gis nga ñu ngi koy xaraamal ci weeru safar fa ahlu daganal nañ maa la nga xam ne xaraamal na ko allahu yàlla kon ñi ngi daganal lu yàlla xaraamaloon min xaysu fas soo xamee ne lam yashuru yëguñ ko de buur nee na zuyinat rafetaleef na zuyina taaraleef na lawum ñeel leen suu amaalihim ñaaw jëf seen de bonuk seen jëf de seen jëf jooju seen bakkan moo leen ko taaralal rek seytaane moo leen ko rafetalal zuyina taaraleef na lawum ñeel leen suu amaalihim bonuk jëf seen fa zannu ñi daal di koy njortu xasanan mu nekk lu rafet de ñoom dañoo yaakaar seen jëf jooju rafet na fekk rafetul de wallahu yàlla laa yahdi jubaltumu alqawma ñaaña alkaafirina ñi de way weddi seen borom ñu weddi yàlla du leen jubal de lu ci topp mooy yaa ayyuha alladina amanu maa lakum ida qila lakum firu fi sabilillahi saqaltum ila al ardi araditum bil hayati dunya aaya jooju nag moom la wax ne wa nazala wàcc na lamma daa ba nga xamee ne woona rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam woona annaasa nit ña ila ghazwati Tabuk jëm ca xare Tabuk xare Tabuk mooy xare bi nga xam ne moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam mujjee xare mu nekk xare boo xam ne métti woon na lool te tàng ndax Tabuk dafa nekkoon place boo xam dëkk boo xam ne dafa tàng lool da ngeen dégg ci waxtaan Cheikh Ibrahima bi muy nettali xaswatu Tabuk wax na mu ne barki démb romb naa fa jaar naa fa ci guddi fekk ñu ngi toll ci 50 degré
muy wane Tabuk tàng dim tàng mu ne jaar naa fa barki démb ci guddi fekk booba ñi ngi toll ci 50 degré kon koo xam ne guddi dafay toll ci 50 degré ba bëccëg gi kon naka lay war a mel ba yonentu takkee xare nag ci xaswatu Tabuk lama daa ba wooxee rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam annaasa nit ña ila xaswati Tabuk njëm ci xare Tabuk wa kaanu nekkoon nañ booba nag fi usratin ci jafe-jafe de booba jullit ñaa ngi ci jafe-jafe ak ñàkk de wa shiddata xarrin ak taru tàngoor fa shaqa mu daal di tiis nag alayhim ci seen kaw xare bi nag daal di leen jaaxal lool rawatina nag naafiq yi buur ne yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaañu gëm alquran maa lakum ana lu leen ñeel ida qiila ndem waxeef na lakum ñeel leen ne infiru foñ leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla ci jihaad rek istaqaltum ngeen diislu di jeng ilal ard jëm ci suuf si ngeen di diislu jeng jëm ci suuf maanaam ngeen toog lànk bañ a dem ana lu tax suñ neen ne foñ leen dem leen jihaati ngeen lànk dee nga bañ a dem maa lakum ana lu leen ñeel ida qiila new waxeef na lakum ñeel leen ne infiru foñ leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla muy jihaad istaqaltum ngeen diislu de istaqaltum ngeen diislu jeng ilal ard jëm ci suuf si lu tax ñu koy firee jeng mooy baat bi dafa làmboo maana moo tax ilaa googu mooy tegtal ilal ard mooy tegtal dafa làmboo maana miltum ilal ard istaqaltum cosaan bi maanaam mooy tasaqaltum tafaala la tasaqala dégg nga maanaam tasaqaltum léegi ñu daal di jël benn jël taa bi daal di koy soppi saa bañ ko soppee saa ba pare daal di koy idgham ci beneen saa bi léegi nag su boobaa da yisa si sukkoon faw dañeen di xam sag waslu ñeen di xam sag waslu moo tax ñu naan istaqaltum fekk cosaan bi tasaqaltum la yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran maa lakum ana lu leen ñeel ida qila new waxeef na lakum ñeel leen infiro foñ leen fi sabilillahi ci yoon yàlla rek istaqaltum ngeen diislu daal di jàng nag ilal ard jëm ci suuf sa maanaam tabata'tum ngeen yéexlu wa miltum ngeen daal di jàng anil jihaadi walit jihaad ja ilal qu'udi jëm ci toog ilal ard jëm ci suuf ngeen toog lànk ne du ngeen dem istifhaamu tawbiix la maa lakum ne mooy yàlla ngi leen di yedd de ci seen ñàkk dem gi de wal istifhaam gi li tawbiixi ngir yedd la de daf leen di yedd de buur na leen waaw araditum ma ndax da ngeen gërëm bil xayaati ca dund ba adduniya buy aji jege ndax da ngeen gërëm dund adduna bu jege bii wala zaatiha ak bànneexi adduna min al axirati wëttee ko ba xeewali alaxira yi de ndax moom ngeen di wëttee xeewali alaxira min al axirati maanaam badala naimil axirati moo tax mu ne badala naimiha wëttee ko xeewali alaxira buur na leen nag fama mataawul xayaati déet yóbbalab dund ba adduniya buy aji jege yóbbalab dund adduna bii suñ ko xoolee ci yóbbalab alaxara maanaam fii jan bi mataayil axirati ci wàllu yóbbalab alaxara suñ leen comparé ñoom ñaar mataawul xayaat dunya nekkul de illa qalilun ndare muy aji xeebu de lu xeebu la suñ ko xoolee ci yóbbalab alaxara de kon nag araditum bil xayaati dunya min al axirati araditum ma ndax da ngeen gërëm bil xayaati ci dund ba adduniya buy aji jege mooy dundab adduna wala zaatiha ak bànneexi adduna ndax moom ngeen gërëm min al axirati wattee ko dégg nga xewali alaxara yi ndax moom ngeen di wattee xewali alaxara yi nga xam ne mu ngi leen di xaar ëllëg xam leen ne fama mataawul xayaati déet yóbbalab dund bi adduniya buy aji jege yóbbalab dundub adduna bii fii jan bi mataayil axirati ci wàllu yóbbalab dundu alaxara ba illa qalilun dara muy aji xeebu de lu xeebu la de suñ ko xoolee ñoom ñaar de buur nee na illa tanfiru ndem foñu leen su ngeen nangu ta foñ départ dem ca xare ja dem xare ji ca xaswatu Tabuk yu'adhibkum dana mu mbugal leen moom yàlla azaban mbugal aliman buy baramu métti de yàlla dana leen mbugal métti su ngeen nangu ta dem jihaati de xare la boo xam ne dafa métti woon lool dem na ba nga xam ne jullit ñi amuñ luñ naan nga xam ne dañ daan jël ay séebérit sax di ko naan illa tanfiru ndem foñu leen illa taxruju maanaam su ngeen génnut ma annabi ànd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam bil jihaad jëm ci jihaad bi yu'adhibkum dana mu mbugal leen moom yàlla
azaban mbugal aliman buy baramu métti de yàlla dana leen mbugal mu métti illa tanfiru in la ak laawu nafyu de in la tanfiru ñi idqaam nun ngi ci laam gi ne illa tanfiru in shart ya bi dafa jësam mooy tanfiru jawaab ja mooy yu'adhibkum azaban aliman wa yastabdil dana mu wëttee qawman aw nit ghayrakum ñu dul yéen maanaam in gi in shart yeegi laawu naafiyatu bi nga xam ne moo dox ci diggante in gi ak fi'al bi laawu naafiyatu bi du tere shart si mu jëf li mu bëgg a jëf dañu wax ne xaajizun ghayru xasinin xaajis la boo xam ne maanaam dëgërut ba mën a tere li ko njëkk mu jëf ci la ca gannaaw mooy li waykat bi wana wa man laa yazal yastaamilu Zuhayr ibn Abi Sulma wa man laa yazal yastaamilu naasa nafsahu wala yuxniha yawman min ad-dahri yusami wa man laa yazal ku dañut gis nga man gaa ngi noonu ismu shartin jaazimun la moo jazam yazal te laaw naafiyat baa ngi dox seen diggante waaye du ko tere mu jëf de wa man laa yazal yastaamilu naasa nafsahu mooy xadiis yonent sallallahu alayhi wa sallam man laa yashkuri naasa laa yashkuri llaaha man laa yashkur man gi sart gi gis nga laaw naafiyat baa ngi dox seen diggante waaye du tere mu jësam benn fi'il bi muy man laa yashkur jawaab ja mooy laa yashkuri gis nga xam nga laa gi duut moo jësam waaye li ko jësam laa yashkuri ge du laa gi moo jësam ndax laaw naafiyat du jësam laaw naf yi mooy jësam waaye li ko jësam mooy man ga bu njëkk bi mooy fi'lu shart ba bu ñaareel mooy jawaabu shart man laa yashkuri naasa laa yashkuri llaaha dañ koo jësam nag dañ koo kasra nag dégg nga liltiqaa'i saakinayni wa in talaahu alifun wa laamun faksir wa qul liyaqumil qulaam comme lam yakun alladina kafaru illa tanfiru ndem foñu leen su ngeen nanguuta foñ dem jihaat yu'adhibkum dana mu mbugal leen moom yàlla azaban mbugal aliman buy aji métti de aliman buy bari mu métti de yàlla dana leen mbugal mu métti wa yastabdil te dana mu wëttee moom yàlla qawman aw nit ghayrakum ñu dul yéen de yàlla dana leen wëttee ñeneen ñu bokkut ak yéen wa yastabdil dana mu wëttee qawman aw nit ghayrakum ñu dul yéen de yaati dana dikkee bihim ci ñoom badalakum ñu wëttee seen de yàlla dana andi ñeneen ñoo xam ne danañ leen wëttee dana leen wëttee de nga xam ne ñooñu danañ dimbale yonent sallallahu alayhi wa sallam danañ nangoo dem jihaad wala tadurruhu te lortu leen ko de te man leen a lor yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dara te du ngeen lor yonent bu leen yaakaar ne yéen su ngeen jógul rek yonent sallallahu alayhi wa sallam maanaam lu mu bëgg du sotti wala tadurruhu te lortu leen ko de laa tadurruhu lortu leen allah yàlla demir bi mën naa dellu ci yàlla wala tadurruhu lortu leen yàlla wala tadurruhu te lortu leen yonent sallallahu alayhi wa sallam de laa tadurru llaha aw nabi sallallahu alayhi wa sallam laa tadurruhu lortu leen ko shay'an dara bi tarki nasrihi ci bàyyi dimbale ko su ngeen ko ñàkkee dimbale itam dara la dul wàññi yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax fa inna allaha naka yàlla naasiru diinihi aji dimbale diineem la de yàlla mooy dimbale diineem ji de wallahu yàlla de qadirun aji attan ala kulli shay'in ci lépp lëf yàlla mën na lu ne te bokk na ci itam la nga xam ne mën na ko moom yàlla nasru diinihi wa nabiyihi bokk na ca lam man itam mooy dimbale diineem ji ak dimbale yonentoon kon yàlla mën na lu nekk wallahu yàlla qadirun aji attan ala kulli shay'in ci lépp lëf illa tansuruhu ndem dimbalewu leen ko su ngeen dimbalewu yonent sallallahu alayhi wa sallam itam xam leen ne faqad nasarahu dimbale na ko allahu yàlla de xam leen ne yàlla moom dimbale na ko de if jamono ba nga xamee ne axrajahu génne na yonent alladina ñaaña kafaroo weddi nañ de damir yi dafa am ñoo xam ne ci yàlla lay dellu am ñoo xam ne ci yonent illa tansuruhu ndem dimbalewu leen yonent sallallahu alayhi wa sallam xam leen ne faqad nasarahu dimbale na ko allahu yàlla wala tadurruhu damir boobu mën naa dellu ci yàlla mën naa dellu ci yonent waaye yii nag moom ci yonentu illa tansuruhu mu ngi dellu ci yonentu faqad nasarahu dimbale na ko allahu yàlla kañ is jamono ba nga xamee ne axrajahu génn na yonentu alladina ñaaña kafaru weddi nañ de ba nga xamee ne yéefiri màkka ye génn nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dëkkam muy màkka is jamono ba nga xamee ne axrajahu génn na yonentu alladina ñaaña kafaru weddi nañ min màkkata ci màkka génne nañ ko mooy dañ koo obligé ci mu génn maanaam dañ koo teg coono ak pression ba génne ko mooy aljawoowu loruloo nañ ko ilal xuruji jëm ci génn
lamma araado bañ na mi qatluhu ak rayam ndax ñu ngi doon lal ay pexe pour ray ko aw xabsuhu wala pour ñu tëj ko aw nafyuhu wala dàq ko wala ñu jéem ko dàq génne ko dëkk bi pexe yooyu lañ tëraloon benn ñu ray ko wala ñu tëj ko wala ñu dàq ko génne ko ñu ngi ko doon lalee nag bi daari nadwati ci daaru nadwa mu ne saaniyas nay ni mbir moom muy aji ñaareel ñaar ña moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy saaniyas nay ni maanaam yonentu mooy aji ñaareel ñaar ña kenn ka mooy Seydina Abubakar sallallahu alayhi wa sallam waaye keneen ka mooy yonentu la wax ne saaniya isnayni mbir moom muy aji ñaareel ñaar ña maanaam ahadul isnayni muy kenn ca ñaar ña wal aaxaru keneen ka Abubakrin keneen ka waxut ko de keneen ka mooy Abubakar is huma foofu nag andil na leen ñoom ñaar demir bi dellu na ci ñoom ñaar ñëpp is jamono ba nga xamee ne huma ñoom ñaar mooy kan mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar fil gaari aji nekk lañ ca gaaru sawri de ba nga xamee ne noonu yaa ngi leen di topp bañ dugg ci xuntuma muy gaaru sawri bokkut a gaaru xiraa mooy xur mi nga xam ne ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan jaamu boromam njëkk yàlla di ko yónni fa la ko jibril fekkoon na ko iqra foofu mooy gaaru xiraa gaaru sawri nag dégg nga mooy xuntu mi nga xam ne ba muy gàddaay fa la duggoon dégg nga mook Seydina Abubakar nekk foofu am nañ fa 3 fan soo demee montagne la wu gudd ci Makka montagne la woo xam ne soo ko naroon a yéeg wàcce ko rek daanaka dañ ca am lu ma 2 heures de temps wala mu jege is huma jamono ba nga xamee ne ñoom ñaar fil gaari aji nekk lañ ca xuntu mi nag mooy gaaru sawri id yaqulu jamono bay wax moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca xuntuma yonentoo ngi wax li saahibihi ñeel àndandooram ba muy Seydina Abubakar ndeysaan yonentoo ngay wax Seydina Abubakar na ko laa taxzan bul jàq bul tiit de Seydina Abubakar maanaam duutoon dafa jàq ci boppam pour yéeféeri jot ko ku jot leen pour ray koog yooyu du jàq gi ci boppam lool waaye lu mu doon tiit rek mooy pour ñu jot yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba lor ko moom tiitu doon ci boppam waaye ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam la doon tiit yonentu na ko laa taxzan inna allaha maanaa de moo tax mu ne id yaqulu bay wax moom yonentu mu ngi wax li saahibihi ñeel àndandooram ba mooy kan Abi Bakrin waqad qaala fekk wax na loo ñeel ko lamaara Abubakar moo wax yonentu lamaara ba mu gisee aqdaamal mushrikiina ndëggu yéeféer yaa ngi wër yonentu sallallahu alayhi wa sallam teg ci ab teg ne képp ku ko gis ba rey ko rek yaa moom teg boobu yéeféer yi wër nañu wër ba ñëw ba yéeg ba ci montagne boo xaaru sawri dox nañu dox ba taxaw ci pind ba nga xam ne seen ndëggu yi Seydina Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu ak yonentu ñu ngi koy gis ñu ngi taxaw ci buntu xunt ba montagne boobu ku dem ba gis ko nam guddee ak nam mel su fekkee ab yéeféer xeex lislaam ak xeex yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jaral mu yéeg ba yegg ca kaw montagne boobu pour woon ndax yonentoo gi fi wala nekku fi kon de ab jullit bi lu ne li diineem war na koo jaral de mu ne lamma raa ba waqad qaala wax na Seydina Abubakar loo ñeel yonentu lamma raa ba mu gisee aqdaamal mushrikiina ndëggu yéeféer ya Seydina Abubakar na yonentu law nazara su xooloon ahaduhum kenn ci ñoom taxta qadamay ci suuf ñaari ndëggoom rek la absara naa ko noon danañu gis mu ne ko yonentu gaa yi jege nañ ñi jege na goo xam ne ku ci sa góom xool sa ñaari ndëggu yi rek da nga gis ne ndax ñi ngi leen jege seen ñaari ndëggu yi loolu mu ngi junji xadis boo xam ne Cheikhaani nettali na ko muy Buxaari yoog Muslim imaamul Buxaari nettali na jëlee ci Anas ibnu Malik mu jëlee ci Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Seydina Abubakar mu ne damaa wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bañ nekkee ci xunt ba ne ko law anna ahaduhum nazara taxta qadamayhi la absaranaa de su fekkoon ne kenn ci yéeféeri xool na ci suuf ñaari ndëggoom rek danañu gis yonentu na ma zannuka ya Aba Bakrin bisnayni allahu thalithuhuma waaw Seydina Abubakar ana loo njorto ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel de loo xam ci ñaar ñooñu xadiis la boo xam ne imaamul Buxaari yi nettali na ko imaam Muslim nettali na ko moo tax mu ne yonentu na ko laa taxzan bul jàq de inna allah naka yàlla maana aji nekk la ànd ak ñun ci ndimbalam de yàlla mu ngi ànd ak ñun ci ndimbalam
fa anzalallahu daldi wàcce yàlla nag sakinatu ak dalam alayhi ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam wala alayhi ci sayyidina Abu Bakar ba ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee na ko laa tahzan rek ci la sayyidina Abu Bakar am dal de wala fa anzalallahu daldi wàcce yàlla sakinatu ak dalam moom yàlla mu wàcce ko alayhi ci yonentu alayhi mën naa dellu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne alayhi ci sayyidina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom la ne ala nabi ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam aw ala abi bakrin wala ci sayyidina Abu Bakar wa huwa te loolu sax al ansabu mooy li nga xam ne moo gën a munasaba maanaam loolu moo gën a dëppoo mooy demir bi nga delloo ko sayyidina Abu Bakar moo gën a rafet nga delloo ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax yonentu moom maanaam amul benn tiitaange ak benn njàqare lu muy jaaxleeg yooyu déedéet kon fa anzalallahu sakinatahu nañ ko delloo ci sayyidina Abu Bakar li anna nabiyya ngir naka yonentu sallallahu alayhi wa sallam maa xaafa ragalu dara innama xaafa xamal ne ragaloon na kay Abubakar sayyidina Abubakar kay moo amoon lu muy tiit waaye yonentu moom tiitu dara fa anzala daldi wàcce allahu yàlla sakinatahu ak dalam ala abi bakrin ci sayyidina Abubakar yàlla wàcce ak dalam ci sayyidina Abubakar kon alayhi gi nañ ko delloo ci sayyidina Abubakar de wa ayyadahu dëgëral na yonentu ayyadahu nag foofu demir bi nga delloo ko ci yonentu wa ayyadahu dëgëral na yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi junuudin ci ay lël yàlla dëgëral na yonentu ci lël yoo xam ne lam tarawha gistu leen ko de lël yoo xam ne ñin gisuñ ko suñ bët de fil xaari ca xuntuma mu ne qissatul hijrati qissa gàddaay ga kaana dafa nekkoon a rasul yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi makkate ci makka muy netti na qissa gàddaay ga mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ca makka wa shaddada daal di taral nag al mushrikuuna way bokkaale yi ñi taral al idaayata ak lor ala nabi ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yéeféeri di lor yonentu lor bu jéggi dayo wa ala kulli man ak képp koo xam ne maahoo aji nekk la ànd ak yonentu min ashaabi yi ci sahabaam yi ak képp koo ànd ak yonentu ci sahabaam yi rek ñu ngi koy lor di lor yonentu ndax ku lor kenn ci sahaba yi rek lor nga yonentu fa baadoom ñenn ci sahaba yi haajara gàddaay nañ ilal xabasa ti dem xabasa muy ci Éthiopie wa baadoom ñenn ña nag zahaba dem nañ ilal madinati jëm madina ñenn ña gàddaay dem madina Seydina Abubakar moom ne mukk du dem de des madina ànd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam fa xabasa tëj nag Abubakarin Seydina Abubakar nafsuhu boppam lam yufaariq teqalikoo rasulallah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lu mbir ma di tartar lu muy métti métti moom daal fi yonentu nekk rek la nangoo nekk nangu ta taqalikoog yonentu xataa umira ba digaleef yonentu bil hijrati ci gàddaay bañ nag ñi digal yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu gàddaay fa haajara Seydina Abubakar daal di gàddaay maawoo àndaaleeg yonentu wala fa haajara daal di gàddaay yonentu maawoo ànd ak Abubakar kon nag fal aayatu aaya ji id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha mu ne aaya ji fal aayatu aaya ji tadullu dafay tegtale ala afdaliyati abi bakrin ci gënuk Seydina Abubakar ala jamii sahabati ci mboolem sahaaba yi aaya ji bokk na ci aaya ji borom xam-xam yi tegtaloo ne Seydina Abubakar moo gën ci sahaaba yi aw ala jamii annaas wala moo gën ci mboolem nit ñi Seydina Abubakar moo gën ci nit ñëpp maa adal anbiyaa lu dul yonent yi wal mursaliina ak ñu solooña maa adal anbiyaa lu dul ñu solooña wal mursaliina ak ñu yónni ña Seydina Abubakar moo ci gën ci mbindeefi de mu ne maa wulida jureefut mawludun ku ñu jur misla abi bakrin ku mel ni Seydina Abubakar baadal anbiyaa wal mursaliina de huwa moom Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu muy lim nag ay cër yoo xam ne Seydina Abubakar am na ko de mu ne huwa moom saani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy aji ñaareel yonent sallallahu alayhi wa sallam fi kathirin ci lu bari min al munasabaat ci ay xew-xew bari na ay mbir yoo xam ne yu bëree bari yoo xam ne yonent Seydina Abubakar moom rek moo ca ñaareel yonent sallallahu alayhi wa sallam su ci yonentu jiitoo moo ko ca ñaareel saaniyahu mooy aji ñaareel yonent sallallahu alayhi wa sallam wala saaniyuhu mooy aji ñaareel yonent fil imaani ci gëm yàlla Seydina Abubakar gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gëm yàlla ci wax ji nga xam ne moo gën a siiw kon mooy aji ñaareel yonent sallallahu alayhi wa sallam ci gëm yàlla lamma baasa ba nga xamee ne yónni na lamma bu aysa ba nga xamee ne yónneef na rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla yónnee yonentu kaana nekk na
awwalu man jël beenu kan xam ne amana gëm na bihi ci yonent kaana nekk na moom Seydina Abubakar awwala man di jël beenu kan xam ne amana gëm na bihi ci yonent mooy ki njëkk a gëm yonent kon fa kaana nekk na saani yahudi aji ñaarelam kon mooy ki ko ñaareel ci iman falamma aslama ba nga xamee ne tuub na moom Seydina Abubakar ba mu tuubee zahaba dem na ila Usmaan jëm ci Seydina Usmaan ibn Affan mu dem ci Seydina Usmaan ibn Affan wa abi Ubaydata ibn al-Jarrah dem ci Abu Ubaydata ibn al-Jarrah ak Abdurrahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqaas ñoom ñi ñëpp Seydina Abubakar moo leen daawa woo leen bañ tuub dugg ci lislaam Seydina Usmaan tuubam mu ngi sababoo Seydina Abubakar Abu Ubaydata ibn al-Jarrah tuubam mu ngi sababoo ci Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Abdurrahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqaas te ñeenti ñi ñëpp ñu ngi bokk ci al-asharatul mubasharu bil janna al-ashrul mubasharu bil janna fukk yi nga xam ne ñoom lañ bégal ci àjjana ñeenti ñi ñëpp ci lañ bokk ak Seydina Abubakar ñeenti ñëpp Abubakar moo leen woo daawa leen bañ dugg ci lislaam moo tax mu ne falamma aslama ba nga xamee ne tuub na zahaba dem na ci ñooñu wa daawum woo leen ila lislaam jëm ci lislaam xataa qabiloo bañ mujj nangu ñoom ñëpp fa jaa mu daal di indi nag biim ci ñoom ila nabi jëm ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bañ nangoo mu womat leen andi leen ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yonentu daal di leen tuubal dugal leen ci lislaam de fa kaana nekkoon na saani nabi di aji ñaareel yonentu sallallahu alayhi wa sallam fi daawati ci woote ba kon moom mooy ñaareel yonentu ci daawa mooy ñaareel yonentu fil iman mooy aji ñaareel yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci daawat ilallahi tabaraka wa taala ndax moom ba mu tuubee rek la commencé di daawa xoona Seydina Usmaan ba mu tuub Abu Ubaydata ibn Jarrah ba mu tuub Abdurrahman ibn Awf ba mu tuub Saad ibn Abi Waqqas ba mu tuub ak ñeneen ñu dul ñii sax kon nag moom mooy saaniyan nabi sallallahu alayhi wa sallam fi daawati ilallahi tabaraka wa taala walamma haajara ba nga xamee ne gàddaay na ar rasulu yonentu sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na saani yahudi aji ñaareelam fil gaari ci xuntuma ba yonentu di gàddaay itam moom moo doon aji ñaareel yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci xuntuma muy beneen ñaareel kama qaala comme ne ko la ko waxee alquran comme ni ko alquran waxee wasaloo yegg nañ ilal madinati jëm madina ba ñuy gàddaay nag yegg nañ madina maara a gisut al ansaar waa ansaar maa rasulillahi ànd ak yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam illa aba bakrin dara sayyidina abu bakar waa ansaar ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam di yegg gisuñ kenn ku dul yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak ki ko ñaareel mooy sayyidina abu bakar wa ma raa gisut rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xawlahu ci wàllam illa aba bakrin dara sayyidina abu bakar wal ansaar yonentu gisut ku dul abu bakar ak ansaar kon foofu itam sayyidina abu bakar mooy aji ñaareelam foofu wala ma marida ba nga xamee ne feebar na rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maradahu feebaram alladi bi nga xam ne tuwafiya fii faatu na ca feebar bi nga xam ne ci la faatoo kaana nekkoon na abu bakarin sayyidina abu bakar huwa moom imaamu naasi mooy imaamu nit ñi moo doon jiite ba yonentu feebaree sayyidina abu bakar moo jiite kon fa kaana nekk na saani yahudi aji ñaareel yonentu fil imaamati ci jiite kon moo doon ñaareel yonentu ci imaamatu itam falamma tuwfiya ba nga xamee ne faatu na rasulullah yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jaalahu def na ko almuslimuuna jullit ña xalifata rasulillahi mu nekk xalifa bi yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu faatoo moom lañ def mu nekk xalifa bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon fa kaana saaniyahu mooy aji ñaareel yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci xilaafa falamma maata ba dee itam abubakarin sayyidina abubakar bam faatoo du fi na suuleef na ko ma rasulillahi ànd ak yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a suul ci pegg yonentu fa kaana nekk na kon saaniyahu di aji ñaareelam fil qabri ca qabru ba mu ne haada lii de laysa déet muy ñeel illaa li abi bakrin dal sayyidina abubakar lii de kenn amut ko fu du sayyidina abubakar de wa kawnuhu nekkam saaniya rasulillahi di aji ñaareel yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fil hijrati ci gàddaay nekk gim nekkoon di ñaareel yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay loolu de adallu dalilin mooy gën jaay tegtale ci tegtal ala sidqihi ci dëggoom de loolu de moo gën a tegtale
ak sidqu bi nekk Seydina Abubakar bañ tuddee ko siddiq li anna nabiyya ngir naka yonent sallallahu alayhi wa sallam wa bi dhalika al waqti ci boobale jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ak jamono jooju mu doon dund aadaawoo ay noonam kasiroona ñu bari la ñoon lool yatluboona ñi ngi doon sàkku xatloo rayam ñoom ñëpp ñi ngi wër fuñ ko jàppee ba rey ko xaraja génn na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam laylan ak guddi la génn ba muy gàddaay walam yaman wóoluwut an yu saaxiboo mu àndaale moom illa Abu Bakrin te wóoluwutoon kenn àndaale moom ku du Seydina Abu Bakar ndax am gim xam li nekk ci baatinu Seydina Abu Bakar moo tax mu wóolu àndaale moom ci guddi googu law alima su xamoon moom yonentu ne am na fi baatini Abi Bakr nekk na ci baatinu Seydina Abu Bakar adna rishin gën jaay suufe ci ak njar ak wuruj lama atamanahu konoon du ko wóolu mukk ala nafsi ci jëmmi boppam fi tilkal xaalati ci boobale xaala xam na ne Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu benn xëcc bu nekk ci xolam de su fekkoon yonentu xam na ci baatin ne Seydina Abu Bakr am na rëcc benn wuruj bu nekk ci xolam konoon yonentu du ko hóolu ci xaala boobu mu tolloon fasaara dox na moom yonentu maahu ànd ak Seydina Abu Bakr wa baqiya def na ñoom ñaar fil gaari ca xuntuma bid'ata ashara nangam fukk yawman ci fan maanaam lu ëpp fukki fan ak nangam daal am nañ ko ci laysa indahuma déddi nekk ci ñoom ñaar taamu ñam amuñ ñam wuñ lekk illa ma dara loo xam ne taati dana dikkee bi ci loolu Asmaa bintu Abi Bakrin li nga xam ne Asmaa doomu Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu nga xam ne moo daan jëlee ñam ca kër ga daan làqatu yollee ko ñëw ba ca xaaru sawri di ko indil yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakr waaye ku xam Makka itam ak nam mel soo demee fañ lay tuddee xaram ba diggante boobu ak xaaru sawri mii diggante bi sori gim sori rek ak métti gi métti waxantu balaa na nga yegg si ba ci xaaru sawri nag nga war a yéeg ci montagne ba yéeg ba yegg ca xuntuma jigéen ju mel ni Asmaa bintu Abi Bakrin daan jógee Makka ci xaram ba daan dox ba ci xaaru sawri nga xam ne soo ko doon xool ci jamono ji dox fi ak Kaffrine sax ko gën a woyof jigéen jooju di ko dox di indi ñam di ko indil yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakar su ñëwee yéeg ci montagne boobu ba yegg ca kaw moo tax mu ne laysa indahuma déddi nekk ci ñoom ñaar taamu ñam de illa ma ndara la nga xam ne taati dana dikkee bi ci moom Asmaa bintu Abi Bakrin Asmaa bintu Abi Bakrin moo jut Abdullah ibn Zubayr wa Amir ibn Fuhayrata am na ku ñëw Amir ibn Fuhayrata raayi Abi Bakrin moo doon sàmmkatu Seydina Abu Bakar moo àndaale woon ak ñoom wa kaana nekkoon nañ asnaa sayrima ci digg seen dox ya ba nga xamee ne ñu ngi ci seen dox gi ñoom ñaar jëm Madina Seydina Abu Bakar su àndeeg yonentu ñuy dox ba ci kanam yataqaddamu léeg-léeg day jiitu Abu Bakar Seydina Abu Bakar taaratan léeg-léeg Seydina Abu Bakar dafay jiitu yonentu ñëwee ko ci kanamam wa taaratan léeg-léeg yataaxaru mu daal di des gannaaw léeg-léeg mu féeteeku gannaaw léeg-léeg mu féeteeku kanam yaqulu daal di wax la oo ñeel ko ar rasulu yonentu na ko sallallahu alayhi wa sallam na ko maa baaluka Abu Bakar luy sa mbir lu xew Seydina Abu Bakar na ko ida tadakkartu waxtu ma fàttalikoo atalabu càkkutéef maanaam su ma fàttalikoo ne yéeféer yi ñu ngi lay wut rek akoonu damay nekk xalfaka sa gannaaw damay ñëw nekk sa gannaaw ne yéeféer yi ñu ngi la topp di la wut damay ñëw nekk sa gannaaw li af diika ngir naa la jot de pour ma jotee la sama bopp wa taslam nga daal li mucc anta yow de nga xam ne suñuy rey dañ may rey man Seydina Abu Bakar yow yonentu nga mucc wa ida fakkartu suma xalaatee ne anna ra'idan naka aji sàkku yaatina danañu dikkal min amaamina ci suñ kanam su ma ragalee dem ba ci kanam ma xalaat ne man naa am ku ñu ñëwee ñi ci kanam rek ataqaddamu ma daal li jiitu féeteele kanam li yusaadifani ngir na fii roog man rek wa taslama nga daal li mucc anta yow mu ne ko wallahi waat naa ci yàlla ne in usibta nem joteef na la yow yonentu salla maa ngi waat ci yàlla ne suñ la jotee su lay yéeféri jotee ci yow rek zahaba dana dem diinullahi diina yàlla ji tabaraka wa taala ndax yow suñ la reyee rek diine ji fii la yem man nag suñ ma reyee ab simple nit rek laa du teree diine ji mën naa wéy waana man ida qutiltu ndem reyef na ma fala shay'a déet dara di xew waahidun kenn laa rek minan naasi ci nit ñi faqat dong yow nag suñ la reyee fi la diine ji yem
falamma raa ba gisee nag ba mu gisee ne anna rasulullahi naka yonantu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tayba sonn na ñi ànd di dem gannaaw ko Seydina Abubakar gis na yonantu sonn xamalahu yenu na ko ala zahri ci gannaawam ga de Seydina Abubakar daal di koy yenu ci gannaawam de wasaara mu mujj yaadu di daw xataa wadaahu ba mu teral ko indal gaari fasquntuma wal masaafatu distance bi léegi nag wax jooju ñi wax ne Seydina Abubakar daf doon yenu yonent sallallahu alayhi wa sallam ba indi ko ci xunt mi mu ne nag wal masaafatu distance ba qaribatun lu jege la laa taqtadi du waral hadihi riwaayatu bi la riwaaya ñi nett li ne riwaaya boobu yonent daf daan dox ba Seydina Abubakar di ko boot mu ne distance boobu xaajuwut yonent di ci sonn buñ koy boote wal masaafatu distance ba qaribatun lu jege la laa taqtadi du waral hadihi riwaayatu bi la riwaaya an yakuna mu nekk ar rasul yonent sallallahu alayhi wa sallam yataabu di sonn fi tilkal masaafati ci boobale distance yonent di ca sonn allahuma aakay illa ida kaana lu dul boobu dañu nekk ñoom ñaar dolla di réer a tariqa yoon wa lu dul yoon wi daf leen réeroon ñoom ñaar nga xam ne dox nañu dox yoon wi réer leen kon mën na ca yonent mën na caa sonne awi riwaayatu wala riwaaya allati ba nga xam ne dukirat tuddeef na ko ne annahum naka ñoom sabaqoo dañuy jiitu woon ilaa Xunayn wala riwaaya biñ nett li nay njëkk ñoo na jaar ci yoon woowu dafa am feneen fu njëkkoon a jaar dem ci doju Xunayn wa yawma Xunaynin bi nga xam ne saar yu tuddoon na ko ca gannaaw doj woowu ñuy tuddee Xunayn ñi ne fa la yonentu njëkkee ba mu yegsee fam tanaa daal di lànk Xunayn doju Xunayn lànk ne du làq yonent xaala na ne ko yaa rasulallah yow yonentu bi yàlla bi izhab demal anni walis ma demal mukk laa yaqtuloo ko duñ la rey mukk fawqi ci sama kaw du ma nangu mukk ñi lay rey ci sama kaw fa asqa may texee di bi zalika ci loolu Xunayn moo wax loolu yonentu fa qaala daal di wax la woo ñeel ko jabalu sawri daal di ko wax na ko ilayya ya rasulallah ñëwal ci man yow yonentu bi yàlla bi ilayya ñëwal ci man yow yonentu bi yàlla bi faraja yonentu daal di dellu nag ila sawri jëm ci jabalu sawri de loolu moo tax yonentu dem ci jabalu sawri mën naa am nag su fekkee dox googu la kon digéen nga xam ne jiitu woon na ci Xunayn kon yonentu mën na caa sonn wa li hada looloo tax taalat la gudd almasafatu distance ba hatta tayba ba sonn ar rasul yonent sallallahu alayhi wa sallam wa xamalahu yenu ko abubakarin sayyidina abubakar hatta wadaahu ba mu teral ko fil gaari ca xuntuma wa daxala mu daal di tabbi nag sayyidina abubakar moo jiitu ci xuntumi wa daxala tabbi na fil gaari ci xuntuma wa axraja mu daal di génne minu ci xuntuma kullu ma lépp loo xam ne yudi dana lor mu vérifié xuntuma lépp loo xam ne gis na ne dana lore mu génne ko fa naama daal di nelaw nag ar rasul yonent sallallahu alayhi wa sallam ala faqiday abi bakrin ci ñaari lupp sayyidina abubakar yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy nelaw mu ngi ngegenoon ñaari lupp sayyidina abubakar moo tax buur na id yaqulu li saahibihi mu ne ajmaati dogu na al ummatu xeet wi ala anna hada ci naka kile mooy saahibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bile yaani lam ca namu aba bakrin ajmaati dogu na al ummatu xeet wi ne ala anna hada naka kile mooy saahibihi googu yaani kam ca namu aba bakrin mooy sayyidina abubakar id yaqulu li saahibihi mu ne xeet wi yëpp dëppoo nañ ci ne kiñ ci namm mooy Seydina Abubakar Siddiq na saaxib boobu mooy Seydina Abubakar mu ne wa haada lii nag nassun ab yax la ala afdaliyatihi ci gënaleem moom Seydina Abubakar dafay yaxal gënuk Seydina Abubakar alquran de nassa moo yaxal ne ala annahu ci naka moom Seydina Abubakar saaxibu rasulillahi àndandoor yonantu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo yaxal ne Seydina Abubakar saaxibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydina Abubakar moom ak soxbatoom képp ku ko weddi rek nekk yéeféer keneen nag ak soxbatoom mën nga ko weddi su boobaa faasiq nga waaye nekku la yéeféer waaye Seydina Abubakar moom soxbatoom ku ko weddi rek di yéeféer manaan kara képp ku weddi ne anna Ababakar naka Seydina Abubakar saaxibun saaxib la àndandoor la li rasulillahi ñeel yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko weddi rek faqad kafara weddi na yàlla kooku yéeféer la ndax dafa weddi yaxam alquran de li annahu ngir nag moom ankara weddi na alquran te alquran ku ci weddi ab yax rek di yéeféer yàlla moo ne ko laa tahzan inna allaha maana lamma xaafa ba nga xamee ne ragal na nag abubakar sayyidina abubakar bakaa dafa jooy
wa qaala mu daal dina ya rasulallah yow yonentu bi yàlla in usibta ndem joteef na la in usibta ndem lor nañ la suñ la rayee zahaba dana dem diinullahi diina yàlla ji de fa qaala daal di wax yonentu la wa ñeel Seydina Abubakar na ko laa taxzan bul jàq bul tiit maa taqulu loo wax fis nay ni ci ñaar ñoo xam ne allahu yàlla saalisuhuma mooy aji ñetteel seen loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel qaala daal di wax Abubakar Seydina Abubakar na ko bi abi anta ummi mooy jotee naa la sama ndey ak sama baay yow yonentu bi yàlla bi na ko allahu saalisuna ndax yàlla mu ngi ñetteel ndax yàlla ngi ñetteel yonentu qaala yonentu na ko naam waaw yàlla ngi ñetteel de fatmaan na mu daal di dal nag wa radiya mu daal di gërëm ci la xel ma daal di dal nag daal di gërëm moo tax yàlla ne fa anzala daal di wàcci allahu yàlla sakinatu dalam ga alayhi ci Seydina Abubakar waaye yedewoo dëgëral na yonentu bi junoodin ci lal yoo xam ne lam tarawha gistu leen ko de alkufaaru yéeféer ya talawu dañuy sëpp alal jabali ca doj wa xataa waqafu bañ taxaw fawqal xaari ci kaw xuntuma ñi nga taxaw nag tiim xuntuma waxuma ñoom ñaar mooy Seydina Abubakar ak yonentu fil xaari ñi ngi ca biir xuntuma qaala daal di wax Abubakar na ko yaa rasulallah haada rajulu waa ji taxaw dee ci buntu xuntumi law nadara su xooloon ilaa qadamayhi jëm ci naari ndëggoom yi rek dara aanaa konoon danañu gis de kii de su xooloon ci suuf ñaari ndëggoom yi rek danañu gis qaala daal di wax yonentu loo ñeel ko na ko laa tahzan bul jàq de inna allaha naka yàlla maana aji nekk la ànd ak ñun maa taqulu fisnayni allahu salisuhuma wa dhahaba daal di dem nag alxawfu ragal ga bi abi bakrin Seydina Abubakar mazhaban ak dem ba idan gu sori aydan ba tey bëkk yonentu waxee loolu rek mboolem ci taani ngem nga ca la dem nag xataa qaala ba wax la woo ñeel ko ar rasul yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu gën a bëggee dal ak gën a bëgg a dalal xelam nag yonentu def na ko unzur xoolal fii yonentu am fu mu ko joxoñ na ko xoolal fa nazara Seydina Abubakar daal di xool fa idan ci mbetteel rek Seydina Abubakar gis fa tariqun yoon waasi'atun bu yaatu mu won ko yoon woo xam ne yoonu yaatu la ilaa baxrin jëm ci géej wa safinatin ak gaal mursaatin boo xam ne ñi ngi ko teer mooy gaal goo xam ne ñi ngi ko yeew ci tefes bi fa qaala daal di wax yonentu la ñeel ko yonentu na ko idaa ra'aanaa saa bu ñu gisee al mushrikuuna way bokkaale yéeféeri su ñu gisee rek narkabu dañuy war tilka safinati googale gaal mu ne ko su ñu gisee rek gaal gee la ñuy war de te ku ne xam na ne fa digg boobu foofu moom yoon amut fa gaal amut fa wuñ fay wane loolu bokk na ci mu'jizaatu yonentu sallallahu alayhi wa sallam de fa sakana daal ni dal nag xawfu abi bakar ragal ak Seydina Abubakar ba waata sa mar na nag moom Seydina Abubakar fil gaari ci xuntuma laylatan genn guddi am na guddi goo xam ne nag Seydina Abubakar dafa nekk ci xuntuma mar ba maree nag fa qaala daal di wax la woo ñeel ko ar rasul yonent sallallahu alayhi wa sallam yonentu na ko uxruj génnal ila famil gaari jëm ci biti xuntumi génnal ci biti xuntuma soo génnee rek dana am loo fa fekk washrab nga naan fa soo génnee danga fa fekk ndoxum naan nga naan fa xaraja Seydina Abubakar daal di génn ba mu génnee fa wajada mu fekk fa maa am ndox abyada bu weex wala abyada bu gën a weex min al labani ci soow ndox moo xam ne moo gën a weex soow wa axlaa moo gën a neex sax min al asali ci lem wa abrada moo gën a sedd min al salji ci galaas fa shariba daal di ji naan nag Abubakar Seydina Abubakar xataa rawiya ba mandi Seydina Abubakar naan ba mandi wa daxala mu daal di duggaat ci xuntu fa qaala mu ne yaa rasulallah yow yonentu bi yàlla bi waaw min ayna ana fan ma jóge hadihi al aynu bi de sewnde bi moom fu mu jóge qaala yonentu daal di wax la woo ñeel Seydina Abubakar na ko inna allah naka yàlla amara digal na ridwaan malaaka mi ñuy tuddee ridwaan nga xam ne mooy garde safara mooy garde ajjana laay wax xaasinal jannati mi nga xam ne mooy aji garde ajjana yàlla ko digal an yamba mu ballal aynan ab sewnde minal firdawsi mu jógee ci ajjanay firdaws ila famil gaari jëm ci buntu xuntu mi li tashraba ngir nga naan rek yàlla ba nga maree rek ci la digal malaaka boobu ñuy tuddee ridwaan na ko na ballal benn sewnde ci sewnde ya ajjanay firdaws ba sewnde bi yegsi ba ci
buntu xuntume pour nga naan yow Seydina Abubakar xaala mu ne ko alima ndax ñeel na ma hadihi almansilatu bi la daraja inda allahi fa yàlla tabaraka wa taala Seydina Abubakar ne ko ndax man am naa daraja ji ci yàlla xaala yonentu na ko naam waawaa wa afdalu lu gën sax min daalika ci loolu wa afdalu lu gën min daalika ci loolu am nga daraja ju raw loolu téeméeri junni nee na allahu yàlla tabaraka wa taala aataba mu ngi yedd nag almutaxallifiina way des ne anil jihaadi walis jihaad ja yàlla mu ngi yedd ñi nga xam ne daña lànkoon ba demuñ ca xaswatu Tabuk maa lakum ida qiila lakum unfiru fi sabilillahi saaqaltum ila al-ardi araditum bil xayaati dunya mu ne allahu yàlla tabaraka wa taala aataba yedd na almutaxallifiina way des ne anil jihaadi walis jihaad annahum naka ñoom in lam yaxruju dem génnuñu lil jihaadi jëm ci jihaad ja suñ nanguuta dem jihaati yanzilu dana wàcce moom yàlla alayhim ci seen kaw azaban mbugal de illaa taxruju yu'adhibkum azaban aliman mu ne wa bayyana biral na lawum ñeel leen ne anna da'wata naka woote ila jihaadi jëm ci jihaad maslahatul muslimina mooy maslahay jullit ñi de wa anna laa naka yàlla wa rasuluhu ak yonantum bi ginan aji nekk lañ ci doylu an nusratil muslimina walis ndimbalu jullit ñi li qawlihi ngir waxam jum ne illaa tansuruhu faqad nasarahu llah ida xarajahu alladina kafaru thaniya isnayni xaraja génn na rasulullah yonantu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min makkata tukkee makka waxdahu moom dong laysa maahu déddi àndaale moom illaa abubakarin dara seydina abubakar fa nasarahu dimbale ne ko allahu yàlla wa man nasarahu ka ko dimbale woon ala tilkal xaalati ci boobale melokaan woowu ku ci dimbale woon yonantu xam na ne qaadirun aji attan la ku ne war naa xam ne qaadirun aji attan la moom kooku ala nusrati yi ci dimbale ko alaana léegi de mën na koo dimbale léegi de idan kon fa man xaraja képp ku génn xaraja génn rek li yan faa ngir na jëriñ nafsoo boppam ku génn dem ci jihaad ji itam da ngaa génn pour dimbale sa bopp rek de dimbale woo yonantu sa bopp ngay dimbale de jëriñoo sa bopp jëriñoo yonantu sa bopp ngay jëriñ wa man taxallafa ku des gannaaw nag ñàkk dem ci jihaad ja falaa yaduru du lor illaa nafsahu ndare boppam de waaye wallaahu yàlla moom fi xinan aji nekk la ci doylu am daalik walis lool de buur nee na wa jaala def na kalimata alladina kàddug ñaaña kafaroo weddinañ yàlla wa jaala def na kalimata alladina wooteeg ñaaña kafaroo weddinañ wooteeg yéefeeri asufla muy lu ñu nodde wa kalimatullaahi baatab yàlla ba nag te mooy kalimatu shahaada wala wa kalimatullaahi wooteeb yàlla ba te mooy wooteeb yonentu sallallahu alayhi wa sallam hiya moom al-ulya mooy aju nodde mooy nodde bee mooy asufla mooy al-maghluba mooy bi nga xam ne dañ koy not bi not mooy al-ulya mooy al-ghaliba wallahu yàlla de azizun aju not la ci nguuram hakimun aji xarañ la ci njëfteefam de yàlla na leen infiroo foñ leen nag xifaafan mbir moom ngeen di way sawar wa thiqaalan wala mbir moom déet ngeen di way sawar de infiroo foñ leen xifaafan mbir moom ngeen di way dëgër wa thiqaalan ak mbir moom ngeen di way doye di de way lompañ de infiroo foñ leen xifaafan mbir moom ngeen di way woomal wa thiqaalan ak mbir moom ngeen di way ñàkk de kon amu leen ngant de sawar ngeen ak sawaru leen am ngeen kàttan ak da ngeen feebar da ngeen woomal ak da ngeen ñàkk ak amu leen benn ngant dem leen infiru xifaafan wa thiqaalan aaya boobu nag dañuy wax ne aaya ju ko folli mooy laysa ala du'afaa wala ala al-marda wala ala alladhina laa yajiduuna jee ñëw ci kanam ndax fii moom ñëpp la wax ne dañuy dem infiru foñ leen xifaafan mbir moom ngeen de way woyaf wa thiqaalan ak mbir moom ngeen de way diis mu firi ko mu ne nishaatan mbir moom ngeen de way sawar aw xayra nishaatan wala mbir moom déet ngeen de way sawar aw wala nga ne infiru aqwiya mbir moom ngeen de way dëgër wa du'afa wala mbir moom ngeen de way faiblesse wala infiru aghniya mbir moom ngeen de way woomal wa fuqara mbir moom ngeen de way ñàkk yépp mën nañ ko firee infiru foñ leen xifaafan wa thiqaalan wa jaahidu jihaad leen na ngeen jihaad nag ta ngeen jihaatee bi amwaalikum ci alal seen wa anfusikum ak bakkan seen fi sabilillahi ci yoon yàlla
kon wane na ne su ngeen di jihaad na ngeen jihaatee ci seen alal na ngeen jihaatee ci seen bakkan ci yoonu yàlla. yàlla nee na daalikum loolu seen de xayrun mooy aji gën lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam ne moo gën ci yéen. kon bu leen yéexlu dem leen jihaati de wa jaahidoo jihaad leen bi amwaalikum ci alal seen. su ngeen di jihaad ci yoonu yàlla na ngeen jihaad ak seen alal ak seen bakkan. seen alal bu mu ko fekkee seen bakkan bu mu ko fekkee su soxlaa seen alal ngeen génne joxe su soxlaa seen bakkan ngeen joxe ko ci yoonu yàlla. wa jaahidoo jihaad leen bi amwaalikum wa anfusikum fi sabilillahi ci yoonu yàlla. ci aaya ji dana wax ne inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. daalikum loolu seen dee mooy jihaad ci sa alal ak sa bakkan xayrun mooy aji gën lakum ñeel leen moo gën ci yéen de. yàlla nee na ngeen jihaad ak seen alal ak seen bakkan daf ko ci yoonu yàlla moo gën ci yéen. in kuntum nem nekk ngeen nag taalamuuna di xam ne moo gën ci yéen kon nag daf leen ko de bu leen yéex dem leen jihaad. in kuntum nem nekk ngeen taalamuuna di xam ne annahu naka moom loolu xayrun mooy aji gën lakum ñeel leen kon falaa tatasaqalu bu leen diis lu an jihaadi wala jihaad ga de. waxoon na ne istaqaltum nee na nag wa nazala wàcc na aaya jii di ñëw wa nazala wàcc na fil munaafiqiina ci naafiq yi alladina ñi nga xam ne taxallafoo dañu desoon gannaaw bañ a dem jihaati. naafiq yi nga xam ne ñoom bañ waree dem jihaati ca xasootu Tabuk ñoom dañu desoon gannaaw demuñ. buur ne leen law kaana doonte dafa nekkoon maa la nga xam ne daawtukum woo naa leen ilay jëm ci loolu li leen yonent sallallahu alayhi wa sallam di leen woo su fekkoon dafa nekkoon aradan di yóbbalab adduna qariban bu yomb su fekkoon dafa nekk yóbbalab adduna bu yomb rek maanaam jihaad yoo xam ne dafa jege te nga xam ne jihaad ji dafa yomb da ngeen di dem gañe seeni noonu léegi am màng mu bari mu yaatu te du ngeen ci sonn. wa safaran mu nekk ab tukki qaasidan bu diggu doomu nekk tukki mu sori konoon la tabaw ko danañ la topp de te la tax ñu topp la talaban ngir sàkku rek lil ganimati ñeel màng. su fekkoon ne su doon mbiri adduna kese law kaana su fekkoon dafa nekk aradan di yóbbalab adduna qariban bu jege maanaam qariban bu yomb lool maanaam sahlan ma xade mooy bu yomb ci ak jot nga xam ne dafa nekk yóbbalab adduna boo xam ne jot ci yomb na. wa safaran mu nekk tukki qaasidan bu aji diggu doomu tukki gi nekk tukki bu diggu doomu nekk tukki bu sori ndaxte boog dafa sori woon lool. su fekkoon loolu la dee la tabaw ko ñoom danañ la topp te la tax ñi lay topp talaban ngir sàkku rek lil ganimati ñeel màng ndax naafiq yi daan nañ dem ci jihaad ya waaye la taxoon ñi dem rek pour am ca màng ma suñ jullit ñi gañee di seddle màng ma. waaye nag xare bii moom dafa sori moo tax mu ne walakin waaye lu fi nekk bawda dafa sori alayhim ci ñoom ashuqatu distance ba moo sori ci ñoom de. fa taxallafu ñi daal di des nag ñoom ñëpp kenn nangu caa dem jihaad ñoom naafiq ya. yàlla nag mu nga xamal yonentu sallallahu alayhi wa sallam na ko nag soo demee ci jihaad ja ba ñib si nag da nga ñëw ñu commencé di la layal. kon foofu yàlla mu ngi xamal yonentu sallallahu alayhi wa sallam xaybu moo tax yàlla xam xaybu waaye dana ko xamal ku ko neex ndax lii xewagut sax te yàlla nga koy xamal yonentu na ko dana am. mu ngi naan ko wasa yaxlifoona xal sa nañu gëñ sax billaahi ci yàlla saa boo ñibsee ci jihaad ji danañ ñëw nag ñoom ñi nga xam ne ay naafiq lañ di feeñal gëm yàlla te nekkul ci ñoom danañ ñëw nag di lay di feeñal seeni ngànt. xam nga loolu xamagut te yàlla nga koy wax yonent naan ko wasa yaxlifoona xal sa nañu gëñ sax billaahi ci yàlla idaa rajaatum dem dellu si ngeen ilayhim jëm ci ñoom saa boo ñibsee jógee ci jihaad ja ñu ngi naan la yonent ñi dee la istataana wallaahi suñ manoon a génn dee la xaraj naa danañu génn maakum ànd ak yéen ñu dee dañu mantu génn rek ngir ngànt waaye suñ manoon a génn danañu ànd génn ak yéen. buur ne yuhlikuuna ñi ngay alak di anfusahum bopp seen ñi ngay alak seen bopp de di gëñ yoo xam ne gëñi fen la rek maanaam mooy li ñuy gëñ du dëgg. buur nee na ñi ngay alak seen bopp de kon ngëñ loo xam ne li ngay gëñ yow leer na ne du dëgg yaa ngi alak sa bopp te yëguloo moo tax buur ne yuhlikuuna ñi ngi alak anfusahum bopp seen bil xalifi ci gëñ ye alkaadibi yee aji nar de moo tax yonentu ne alyaminul fajiratu tad'u diyaara balaqia mooy ngëñ loo xam ne ngëñal fen la
dafay ràppal kër de mboolem xéewal ak barke ak wërsëg yi fa nekkoon yépp mën naa génn ci kër ga jógee fa day ñàkkal nit day ràppal këram ci mboolem barke bu fa nekkoon ak xéewal bu fa nekkoon al yaminul fajiratu tada'u diyaara balaqia jamo balqa mooy dafay wéetal kër mboolem luy xéewal ak luy barke ak yërmande yépp day set ci kër ga moo tax mu ne yuhlikoona ñi ngi alak an soom bopp seen wallaahu yàlla de ya'lamu xam na ne innahum naka ñoom la kaadibuuna way fen lañ ci seen gëñ ñe de te yàlla xam na ne li ñuy gëñ dee waxuñ dëgg de ñi ngay waat naan ko wallahi law istataana la xarajna maakum law istataana al xuruja la xarajna maakum suñ mënoon a génn danañ génn ànd ak yow de te fekk waxuñ dëgg wallaahu yàlla ya'lamu xam na ne innahum naka ñoom la kaadibuuna way fen lañ ci qawlihim ci seen wax daalika jooju mu ne wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam adina di digal li jamaati ñeel mbooloo fi taxallufi ci wuutee nag fi taxallufi ci des bi ijtihaadin ci ak ijtihaad rek minhu bu tukkee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na nag ñenn ci naafiq yoo xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf leen mayoon digal ci ñi toog bañ a dem loolu nag yonentoo ko daf rek bi ijtihaadin minhu ci ijtihaadam rek waaye duhut buur bi moo ko digal na ko ñii may leen ngànt jaru ñii dem yonentu moo def ijtihaadam gis ne ñii daal war na leen a may ngànt mu may leen ngànt na leen toog leen mu ne wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam adina di may ndigal li jamaati ñeel mbooloo fi taxallufi ci des bi ijtihaadin ci ak ijtihaad minhu bu tukkee ci moom fa nazala daal di wàcc nag aaya ji yàlla daal di wàcc aaya ji nag afallaahu anka lima adinta lahum itaaban mu nekk ak yeddeel la woo ñeel ko yàlla nga ko yedd nag ci ñooñu lu tax mu may leen ngànt waaye gis nga nag maanaam loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam yonentu daf ko dafa nekk loo xam ne jaayis la lu dagan maanaam daf jim ko daf duut ne daf leen may ndigal ci loo xam ne lu xaraam la lim leen may ndigal dafa nekk loo xam ne lu dagan la waaye dafa nekk rek min baabi xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiina waaye duhut ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa def ab bàkkaar ku fas ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa def ab bàkkaar moo tax yàlla di ko ci yedd loolu kéeféer la xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiina mu ne waqaddama jiital na nag al afwa jéggal ga yàlla dafa jiital jéggal gi ba pare doo ko indi yeddeel gi xam nga li nga xamoon mooy yedd nit ki ba pare doo ko wax na ko jéggal naa la waqaddama jiital na al afwa njéggal ga tatmiinan ngir dalal li qalbihi ñeel xolab yonent mu ne baadul munaafiqiina ñenn ci naafiqi istazanu dañoo sàkku ndigal ar rasula yonentu dañoo sàkku ndigal ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam fa azina mu daal di may ndigal lawum ñeel leen fi taxallufi ci des ñàkk a dem jihaad yonentu may leen ndigal am na ñoo xam dañoo ñëw sàkku ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu may leen ngànt lay indi seeni ngànt yonentu may leen ngànt fa qaala daal di wax allahu yàlla na ko afallahu anka gis nga wa qaddama al afwa dafa jiital njéggal gi ba pare moo tax mu ne buur na ko afa jéggal na allahu yàlla anka walis la de yàlla jéggal na la ci may googu nga may ñuñ ngànt buur na ko waaw li ma adinta lu tax nga may ndigal lawum ñeel leen yi nga qaddama al afwa ba pare doogo indi nag étape bi qaddama jiital na al afwa njéggal ga li anna rasulallahi ngir naka yonantu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam shadidul xawfi aji tar ji ragal la min allahi ci yàlla dafa ragal yàlla lool wa shadidul xasati aji tar ji ragal la itam law sabaqa su jiitu woon lima adinta lahum su fekkoon yàlla dafa jigal lima adinta lahum ci afallahu anka law sabaqa su jiitu woon lima adinta lahum qabla an yatiya njëkk muy dikkee alaafu njéggal ga konoon la qataa dana dagg qalbuhu xolam yonentu sallallahu alayhi wa sallam de wala la qataa dana dagg qalbuhu xolam konoon xolam bi dagg de min shiddatil xawfi ngir taru ragal min allah ci yàlla fa li hada loolu tax alima xam na allahu yàlla minhu ci yonentu dalika loolu yàlla xam na loolu ci yonentu moo tax fa qaddama mu daal di jiital alaafoo njéggal ga de yàlla jiital njéggal ga na ko afa jéggal na allahu yàlla an ka walis la
lima azinta lu tax nga may ndigal lawum ñeel leen fi taxalluf bi ci des walis xare hal laa taraktahum teewoon nga bàyyi leen rek xataa yatabayyana ba bir laka ñeel la dañ ci nattale loolu hal laa taraktahum teewoon nga bàyyi leen rek xataa yatabayyana ba bir laka ñeel la alladina ñaaña sadaqoo dëggu nañ ak ñi nga xam ne dëgguñ de teewoon nga bàyyi leen rek konoon ci ngay mën a xàmmee ñi dëggu ak ñi dëggu de xataa yatabayyana ba bir laka ñeel la alladina ñaaña sadaqoo dëggu nañ wa taalama ñi dëggu ci ngànt wa taalama ta nga xam itam alkaadibina way fen ñi ci ngànt buur nee na ko laa yastaazinu ko du la sàkkoo ndigal du la sàkku ndigal mukk maanaam di sàkku ci ñi yow nga may leen ndigal ci ñi toog alladina ñaañu yu'minuuna gëm nañ billaahi ci yàlla wal yawmi ak bis al axiri buy aji mujj an yu jaahidoo walis ñi jihaad bi amwaalihim ci alal seen wa anfusihim ak bakkan seen mu ne ko ñi gëm yàlla gëm bis penc ñooñu duñ sàkku ci yow mukk nga may leen digal walis ñi dem di jihaad ak seen alal ak seen bakkan wallaahu yàlla alimun aji xam la bil muttaqiina ci way ragal ñi yàlla xam na ñu ragal yàlla de te ñu ragal yàlla moom duñ sàkku ci yow ngant mukk innama yastazinu ko xamal ne dana la sàkkoo diisoo dana sàkku ci yow ndigal ci ñàkk a dem ca xare ba alladina ñaaña laa yu'minuuna gëmtuñu billaahi ci yàlla ñi gëmul yàlla rek wal yawmu ak bis al axiri buy aji mujj wartaabat te sikka quluubuhum xol seen ñooñu rek ñooy sàkku ci yow ndigal de alladina laa yu'minuuna billaahi wal yawmil axiri wartaabat te sikka quluubuhum xol seen ci diine fa hum ñoom yataraddadoona ñi ngi gëlëm fi raybihim ci sikk seen walaw araadoo doonte leen na moon nañ alxuruuja génn ga suñ bawoon xel génn la addoo konoon danañu xadoo la woññeel ko oddatan xaduwaay de konoon danañ ko waajal de perewuñ ko woon sax walaw araadoo doonte leen na moon nañ alxuruuja génn ga ma aka ànd ak yow la addoo konoon danañu xadoo la woññeel ko oddatan xaduwaay de danañ ko waajal ci wut ak jumtukaay ak yóbbal walakin waaye lu fi nekk nag yàlla moo bëggu seen dem sax ñoom ndax suñ demoon dañ koy yàq danañ yàq yenn xoli jullit ña te su boobaa mën nañee indi yàq ba dégg nga indi échec ca xare ba moo tax mu ne walakin waaye li fi nekk kariha allahu sib na yàlla imbi'aasahum seen ak buur de yàlla moo bëggu seen ak buur dem ca xare ba ñoom ci seen jëmmi bopp lam yurid na mun moom yàlla xurujuhum seen ak génn fa sabbatahum mu tayal loo leen de moo tax yàlla daal di roof leen ak tayal rek ñi tayal commencé indi ay lay waxiila ta waxeef leen ne uqudoo toog leen rek maal qaa'idiina ànd ak way toog yi yéen toog leen rek des feek ñi feebar ñeeg jigéen ñe xale yi uqudoo toog leen maal qaa'idiina ànd ak way toog yi mooy ñan al qaa'idiina mooy al mardaa way feebar ya wa nisaa ak jigéen ñi wa sibaane ak xale ya qaddara dogal na allahu yàlla daalika lool yàlla dogal lool buur nee na law xarajoo doonte génnoon nañ suñ génnoon itam law xarajoo doonte génnoon nañ fiikum ci yéen ma zaadukum dollituñ leen illaa xabaala ndare ak yàq de yàq rek lañ fay indi de ndax danañ yàq ñenn ci jullit ñi wala aw daw konoon danañu gaaw di yàq de xilaalakum diggante seen konoon danañ gaaw di rambaaj seen diggante de pour yàq diggante jullit ñi ndax suñ demee nekk ci biir jullit ñi yeneen jullit yi nga xam ne seen gëm yàlla des naa dëgër mën nañu yàq te ñoom gëm nañ leen gëm nañ seeni wax mën nañu yàq seen xol wala aw daawoo konoon danañu gaaw di yàq xilaalakum diggante seen de maanaam asrawo danañu gaaw baynakum seen diggante bil masi ci dox de bil namimati ci rambaaj danañ gaaw di dox di rambaaja de aw daa masdara mooy al idaa mooy suratu sayri al muraadu bihi suratul fasaad mooy gaaw ci yàq de yabghunakum danañu sàkku leen al fitnata fitna jade maanaam yabghuna danañu sàkku lakum yabghunakum danañu sàkku leen al fitnata dañ leen di indil fitna rek yatlubuna dañuy sàkku lakum ñeel leen al fitnata fitna rek bi ilghaa'il adaawati ci sànni ak noone ci seen diggante wa fiikum te aji nekk la ci yéen jullit ñi samaa'uuna dégg akoon lahum ñeel leen te am na ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom suñ leen déggee dañ leen déggu nangu dañ gëm seen wax ji danañ leen topp wa fiikum te aji nekk la ci yéen samaa'uuna dégg akoon dégg ak nangu lahum ñeel leen maanaam samaa'uuna dégg akoon maa yaquluuna la ñuy wax samaa'a qabuulin dégg ak nangu te yàlla xam na ne am na ci jullit ñi ñoo xam ne ñii suñ duggee dañ leen di yàqal suñ àndeeg yéen dañ leen di yàqal te suñ leen yàqalee am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañ leen dégg
wallaahu yàlla de alimun aji xam ne bi zaalimiina ci way weddiña bi zaalimiina ci way tooñña mu ne al munaafiquuna naafiq yi taxallufuhum seen ak des ñàkk dem ca jihaad ja maslahatun maslaha la lil muslimiina ñeel jullit ña seen ñàkk dem maslaha la ci jullit ña de yàlla nga koy leeral de mu ne law xadaru suñ teewoon la takaasaloo konoon danañ tayal wa daahum te danañ woo jullit ña ilal kasali jëm ci tayal wala afsadoo konoon danañ yàq alal muslimiina ci jullit ñi wala adxaloo te danañ tàbbal baynahum seen diggante al adaawata noone li sababi namimati ci sababu rambaaj tilka loolu daal aadatul munaafiqiina mooy aaday naafiq ya de loolu de mooy aaday naafiq mu ne nag wallaahu yàlla de alimun aji xam la bi zaalimiina ci way tooñ fii mu ngi jàngale rambaaj mu ne an namimatu rambaaj daal minal kabaayiri bokk na ci way màggi bàkkaade moo tax buur ne wala awdaaw xilaalakum yabghunakumul fitnata wa fiikum samaa'uuna wa waajibun aji war la ala man ci képp koo xam ne ataaw dikkal na ko na maamun rambaajakoon jullit bu nekk war na ci moom rambaajkat su ko dikkalee an yatrudahu mu dàq wa yukadibuhu mu daal di koy weddi fen loo ko de rambaajkat su ñëwee ci yow nga dàq ko fen loo ko jaa dafa dikkoon rajulun ab waaye ilal xasanul basri jëm ci xasanul basri benn waaye dafa ñëw ci xasanul basri xaala wax na loo ñeel ko na ko mu ñëw ci xasanul basri na ko fulaanun diw daal xaala wax na fii ka ci yow kaza wa kaza diw daal wax na ci yow nangam ak nangam wa adda mu daal di lim asiya ay mbir qabixatan yu bon xaala wax na loo ñeel ko xasanul basri na ko mata kañ la ko wax xaala mu daal di wax loo ñeel ko na ko am si mu ne ko démb la ko doon wax ci yow de xaala mu daal di wax loo ñeel ko na ko fi ay maxallin xasanul basri na ko ban place la ko doon waxee xaala mu daal di wax loo ñeel ko fi daari yi ci këram mu ne ko ci këram la ko doon waxee xaala mu ne ko kunta yow da ngaa nekkoon fi daari yi ci këram mu ne ko yow da ngaa nekkoon këram xaala mu ne ko naam waaw kuntu nekkoon naa fi daari yi ci këram xaala mu ne ko walima lu taxoon nga dem fa loo doon def ci kër ga xaala mu ne ko daa ani daf maa waxoon ilaa walimatin jëm ci ay ñami xew dafa toggoon ay ñam waxoon ma ci pour ma dem lekk ci xaala mu ne ko kam akalta ñaata nga lekk indoo fa moom min alwaani taami ci xeeti ñam ñaata xeeti ñam ngeen fa lekk adda lim na loo ñeel ko samaniyata alwaanin juróom-ñetti xeetu ñam yoo xam ne lekk na ko xaala mu daal di wax loo ñeel ko na ko way xak oo naa sa toskare oo naa sa yërmaani yaa ngi dégg mu ne ko bat nu ko sa biir bi tasaw dana yaatu kulla hada képp ci lii min alwaani taami ci xeetu ñam sa biir yi mën nga cee dugal ba mboo juróom-ñetti xeetu ñam yi yépp nga dugal ko ci wala tasaxo waaye du attan sax du yaatal kalimatan benn baat boo xam ne sami'ta dégg nga ko minhu ci moom sa mbàq gi juróom-ñetti xeeti ñam yépp nga mën ko caa dugal benn baat boo xam ne dégg nga ko ci moom sax man la ko wan na denc ko idhab demal anni walis ma afsatta yàq nga alayya ci man nafsaka sa bopp yow de yàq nga sa bopp ci man li anni ngir naka man de la afiqu dootuma dëgërlu bi ka ci yow baadu ci gannaaw ndax wóolootuma la yow wa afsatta yàq nga itam ala sadiqi ci sama xarit ba yàq nga sama diggante man ak sama xarit ba li annaka ngir naka yow ballagtani jotalal nga ma asharra ay min indihi bu tukkee ci moom ndax ay waj nekkoon ci moom yaa ko toxal andi ko ci man kon yàq nga sama diggante man ak moom yàq sama diggante man ak yow idhab demal wala tarja bul delloo si ilaya jëm ci man mu ne haada lii daal huwa moom alladi mooy li nga xam ne yastaxiqu dana ko yeeyoo an na maam rambaajakoon an yoo amala ba jëflanteeg bii ak moom rambaajkat daal nii rek lañ war a jëflanteeg moom buur nee na laqad ibtaxaw wallahi ñoom de sàkku nañ alfitnata fitna ja min qablu njëkk sa de maanaam ñoom naafiq yi du tey lañ doog a sàkku fitna ji yàgg nañ koo sàkku awwala ma qadimta jëlbeenu ba nga ñëwee almadinata madina itam sàkkoon nañ lu mel noonu wa qallabu walbati nañ la ka ñeel la al umura mbir ya ñi ngay jaxase mbir ya de maanaam ajaalu ñi ngi wandeel alfikra sa xalaat fi kay di ka ci sa pexe ñu ngi lay pexeel wa ibtaali diine ka ak yàq sa diina loolu rek la ñuy def de moo tax ñi jéem a walbati mbir ya xataa jaa ñu ngi doon jéem a walbati mbir ya ba nga ñëwee madina xataa jaa ba dikk alxaqu ndimbalal yàlla la de ba ndimbalal yàlla daal di ñëw wa zahara daal di feeñ nag wa zahara daal di not amrullahi diine yàlla jëde waxum te ñoom de kaarihoona way sib lañ ko neexul leen
diine jaa ngi gën di yokku diine ji not na léegi ñoom ba nga ñëwee jël benn Madina kon li ñuy def nii ca xaswatu Tabuk nga xam ne mooy xare bi yonent sallallahu alayhi wa sallam mujjee def yàlla nga koy wax na ko naafiq yi duhut lii ñi ngi ko doog a def yàggoon nañ di ko def laqad taxaw sàkkoon nañ alfitnata fitna ji min qablu njëkk sa de maanaam min qablu njëkk lii mooy awalu ma qadimtal Madina ba nga njëkkee ñëw Madina dañ doon sàkku lool moo tax mu ne hatta jaa al haqq wa zahara amrullahi wa hum te ñoom kaari woon a way siblañ diine ji daal ni muy màggee ak ni muy amee ndimbalee ak ni muy notee loolu neexul leen de kaari woon a way siblañ ko la woo ñaar fa daxaloo bañ a ñàkkee pexe nag fa daxaloo ñu daal di dugg nag fii ca diine ji zahiran ca zahir ñu dugg ci zahir rek wane ne ñoom julli lañ gëm nañ yàlla laa baatinan du caagen ci baatin fekk ñoom ay naafeq lañ de ndeke ay yahud lañ ñu daal di taxawandi foofu suba ñu ngi tàmbalee wa minhum man yaqulu dhanli allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim fatiha salatu fatiha